waaw dégg naa li nga wax ke tabaarkalla waaye daal yéen taalibe bi ne foofu yëpp na ngeen dalal seen xel mboolem ñi nekk ci réewi tubaab yi nga xam ne tawat ji agsi na fa na ngeen yeesalaat seen pas-pas sëñ Tuubaa te xam ne sëñ Tuubaa nekk na fépp jaamu na yàlla ba yàlla gërëm ko liggéey la yonent bi ba yonent bi gërëm ko loolee ñu ko fayee nag seenu mucc xaj na ca àdduna ak alaaxira te leen taxoon a génn seeni réew ñëw foofu mooy di daan seen doole ngir mën a lekk lu leew ak dundal seenu njaboot ci seenu ñaq ak génn ci addi Sëñ Tuubaa te loolu it yoon wi yëg na ko bu baax ndax gis nañ Tuubaa gii li ngeen fi def bu dul dara fexe ba dëkkub Sëñ Tuubaa bi mel na mu war a mel rek kenn ku ne defar këram ba mu jekk yokk taarub dëkk bi rek loolu ak ab liggéey la rawatina nag lu mel ne hôpitalu ma bu foofu yi nekk yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu nekk bitim réew ko def kon nag day wane ne war nañ leen di fàttaliku di leen bàyyi xel te di leen ñaanal waaye nag na ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi ngeen jox seen bopp yaakaar ko àddina ak alaaxira mën na boppam te dana ànd ak yéen fu ngeen mën a ne rek Sëñ Tuubaa ga fa maa ngi leen di dénk nag kenn ku ne buy julli na jullee sóoratu li ilaafi ak falaxi ñaari saar yi muy jullee ràkk bu njëkk bi na doon li ilaafi bi ci des falaxi sóoratu falaxi loolu ku koy def foo mën a tukki doo dee yàlla faw da nga dellusiwaat sam réew incha allah maa ngi koy jox addi ñëpp